xam nga maanaam mbirum xuwaan soo ko xoolee jàngat ko ba ci xóot ba jàngat yu xóot day wane intelligence bu tubaab ak nègre nit ku ñuul ni mu yàggee gàtt xel tey boo jëlee exemple am tey nga jël ko mel ne Assane Mbacke tey jii famille Mbacke lu ñu respecté la Assane Mbacke ak sëñ Mountakha Mbacke ñoo tolloo ci sa maanaam ñoo bokkul leen lu tax ñu respecté leen di aw sant du jëf ju sëñ Mountakha jëf du jëf ju Assane Mbacke jëf du jëf ju sëñ Abdou Samad jëf du jëf ju keneen jëf dañu leen respecté parce que Mbacke lañ sant dañu leen parce que Mbacke kooku dafa am ci ku mu jóge koo xam ne dafa liggéeyoon xeex bañ respecté ko léegi su ma gisaan ne mu ne jàpp Assane Mbacke li mu tegut fenn ñoom Mbacke ñu toog parce que jàpp nañ ne ñoo Assane Mbacke bokkuñu gis-gis tey c'est-à-dire que loolu mooy gàtt xelu nit ku ñuul waaw maanaam parce que bu ñu mënee permettre Assane Mbacke yi maanaam ñu mën koo jàpp ci lu dul dara maanaam loolu famille bi ci boppam lañ ko def defuñu ko moom. xam nga tey jii Macron ku ne xam na ne moo xuwaan ñu jubawuñ na xuwaan dafa bëgg livre na Macron góor jigéen la le ministre éducation France bii ñu fal France bëgg dem góor jigéen la xam na ko ñoo bokkoon école dafa bind loolu Macron ak ñoo xam nga ku la bind lu mel noonu moo ko ñëw jubawuñ waaye xam nga nit ku ñuul ak tubaab fa lañ wutee Macron du jéem a dugg ci gëm-gëmu xuwaan ak gis-gisu xuwaan yoon nga ci nekk mais du seetaan ñuy jël ab tubaab jar bu weex di ko toroxal du seetaan loolu c'est-à-dire ñoom foofu lañ amee grandeur bu doon fii nag kat di ñaw waxoon nañ ko ne ko déggul ndigal ñu ko nangam ak nangam déedéet yow waroo ko jóg ndigal mais yow dignité booy xeex dignité sa dignité ngay xeex parce que ñoom bu doon tey jii maanaam famille bu am xam-xam lañ tey jii ñoom Mbacke bu doon tey jii dañu wax xalaat tey ñoom dañ naan ñu dignité Mbacke duñ nangu ñuy jël ab Mbacke di ko jaay doole ju toll nii ci réew mi tëj ko pendant 6 mois te def kenn mënul wax lu mu def léegi ëllëg bu ñu jàppee que ne léegi ñoom dañuy taxaw wax déedéet loolu mooy l'intelligence tubaab sa tubaab lu ngeen xuloo lu ngeen jotee yaag ñoom ci wàllu politique ak xeexu réew du tere tubaab moom li muy gis-gisam mooy yow nit nga français nga tubaab nga duñ nangu mukk léegi du ñu yem di jël doomu tubaab di ko fontoo ñoom loolu mooy seen premier gis-gis boo ñëwee nag ñoom ba delluwaat ci réew mi nag delluwaat ci sa dignité nag après seen i gis seen i ñàkk a wuute waroo mën ngeen ko lijjanti moom la déggal doon naan suñ ñàkk a waroo yu ndawaan yi bu mu tax ñuy saaga suñ bopp waaw néegar nag moom day saaga boppam c'est-à-dire li ñuy def Assane Mbacke tey ji waa tubaab di ko seetaan maanaam catastrophe la ci ñoom léegi ëllëg dañuy teg benn Mbacke léegi nga ne non solidarité boobu du amati yàgg naa koo wax may leen naar yi boo gisee naar bu pauvre ñàkk du leen gis Sénégal parce que naar yi bi ñu ñëwee dañ ne pour néegar yi respecté ñu faaw ñu fexe ba naar yëpp am dignité naar yi pour ñu am dignité nañu ne dañu fexe ba naar yëpp yor dara parce que bu fekkee naar dañoo commencé di am laaj taxawal bu yàggee néegar dootu respecté naaru liman yi est-ce que gis ngeen fi ñu xalaatee seen niveau xalaat li mu soree waaye nit bu xalaatam gàttee du xalaat loolu voilà c'est-à-dire nit bul xalaat ne yow tey Assane Mbacke tey maanaam bokkuñu gis-gis ëllëg mën ngaa am position bu mel noonu yow faible mais da ngay fexe ba respecté famille bi boo gisee syndicalisme ñu kere ko loolu moo tax waaw parce que bu fekkee ne da nga nekk enseignant bu ñu jàppee maanaam jàpp enseignant tëj ko yomb day dem ba yow enseignant dootul tekki dara heure bu neexee état mu jàpp la jaay la doole tëj la waaye bu ngeen booloo nag da ngeen di mën a garder seen dignité c'est-à-dire ñoom Mbacke ñoom quel que soit ak ñàkk gis-gis bu ñu waroon a am ak Assane Mbacke dañ ko waroon a taxaw parce que loolu ça va au-delà de la non Mbacke waaw parce que bu ñu mënee Assane benn Antoine Diome mën a jàpp Assane Mbacke toroxal ko tëj ko pendant 6 mois te def ko dara ëllëg mën nañ koo def yeneen Mbacke kan mooy wax. institut c'est-à-dire nit da ngay xalaat bu sori c'est-à-dire tubaab bi nag foofu lay xalaat day xalaat ne maanaam ñun buñ jël mën a jàpp avocat xalaat branco toroxal ko tëj ko ci kaso yi xaj Sénégal yi mais kon tubaab la lay tekkee ne Sénégal bu yàggee tubaab bi foofu lay xalaatee du xalaat ne maag kii am nañ problème déedéet day xalaat au-delà de ça ëllëg doomam mën naa nekk au place de Juan ainsi de suite